moytu leen kii victimisé wu man mënuma victimisé wu man li ma naqari daal ma ngi nii du ma bàyyi ma fen su ma àndee ak ñoom kenn defoon lu ma naqari dama lay xëcc ba nga ñëw ma ne la lii ak lii daal bay day toog na ma Mame Ndiaye yow jikko ji nekk ci yow moo nekk ci man mënuma nëbb. léegi lan mooy problème bi sénégalais lan mooy problème bu leen neexee ngeen asaar na wu ci man. wax man de wax dëgg fa yàlla ku dee ak sa bàmmeel yow war ngaa xam ne sa chaque jour bu ma ñëwee nga l'expliquer ma may la man sama yoon nekkatu sa diggante ak sa nit ñi ndax chaque jour sa nit def la loo xam ne na ko su dul noonu la da ngay àndaat ak moom chaque jour ba wax la loolu su ma ñëwee sa place ba may expliquer sama xol bu rafet moo may tooñ bëgguma waaw te mais chaque jour nga bu ma ñëwee sa place nga ne ma zaal kii ak lii ak lii ak lii la ma def lii ak lii sama yoon nekku ci man sama yoon nekkatu ci man sama yoon nekkatu ci loo waay def baax sama loolu moo jeex sama dara dootul tekkatati dimbali kenn parce que Zal damaa sonn je n'ai marre Zal damaa def lu baax ba sonn aw ma jërëjëf Zal Mbaye man la ñi nga xam ne ñoom laa gën a bëgg fonk leen man lañ def noonu Zal Mbaye ñi ma gën a bëgg ñooy yóbbatiku di ma matti Zal Mbaye ñi ma war ma ñoo xam ne bu ñu amee problème ci TikTok bi maay génn défendre leen buñ ma waree asaar newu ci man ñoom ñooy taxaw di buux sénégalais yor seen faux compte di ma commentaire négatif mais coow li day dem ba xam ne coow li képp ku ma waxal loo xam ne waroo ma ko waxal barke Seydina moo xam ne ci laay ko rafetlu maag yow ba ma xam ne fi mu doonee benn lu ma am jël parce que j'en ai marre dama sonn su ma demee man ba sama doom ji ma jur di ma conseillé man ma war a xoolaat sama bopp parce que Fatou lan la ma conseillé maam ma ne ko mu ne ma ñi ngay àndal baaxuñu bàyyi leen bëgguñu la parce que li ngay def ci ñoom yépp soo paree lii ngay amaat sama doom moo ma wax lii ndax dafa fekk fu may jooyalee maman dafa fekk fu may jooyalee Nogoy Kara dafa fekk fu may jooyalee Zal Mbaye bi problème bi amee Nogoy Kara daf maa woo ne ma loo ma def Mame Ndiaye bëgg naa parce que kooku nit la mais pourquoi kii jël ma di ma dóor ci kaw sénégalais yi 24 heures sénégalais yi di ma saaga ay ndey pour lan moom mu toog nekk ci jàmm man ñu taf sama yaay di ma saaga ba kañ dafa doy saa si fii lu ma yoon may ma jël bu fekkee nag li ma wax ci live bi dafa am lenn lu mu ko defal na dajale lépp lu ma ko mës a jox ma ko tay parce que pare naa parce que Roxu damaa sonn damaa am ay accident yu bari ci sama bopp bi damaa defal nit ñi lu baax te aw ma jërëjëf Roxu man sonn naa man Mame Ndiaye Savon man maay kan damay toog ba ci yàgg ma jàkkaarloog sama bopp di laaj man maay kan parce que dama sonn Roxu man dama sonn daal ñu bari ñu ngi noonoo ak man ñu bari ñoo ngi jëfanteeg ak man te ñi may àndal ñooy toog ci suuf di jëf loo xam ne tey nit ñi dañ may gis pour bañ ma te ñoom bëgguma seen defet benn yoon mais ñoom sama defet dañ koy yàqamti te man musuma bëgg seen defet samay mbokk ñëpp a ma mere sama yaay daf maa mere sama papa daf maa mere parce que tey liñ ma doon wax lépp moo am Mame Ndiaye Savon da ngay dee ci nit ñi te nit ñi duñu dee ci yow da ngay jël sa alal am nga foo ko war a def am nga ay njaboot ma ne leen sama noon ngeen si may àndal ñoo ma bëgg tey ñoom ñëpp dañoo am ci sama kaw dëgg samay mbokk am ci sama kaw dëgg lu ma xewle ne carrément Zal Mbaye ñëwal Zal Mbaye defal li ma ciy wax sax as tuuti ak la may wan as tuuti ñoom wanuñu ma ko parce que Zal Mbaye leen rek laa ko meree Zal Mbaye bu wax amee da dal xam ni man bu doon wër ñi ko gën a bëgg ci àdduna war naa taxaw ni Mame Ndiaye mooy première nit bu ma bëgg. man xam naa loolu maam loolu man xam naa ko ba ma ko waxul sax man xam naa loolu ma seetaan Zal Mbaye bi nga xam naa loolu man loolu ba ma ko waxul sax Mame Ndiaye man xam naa ne yow tey jii man xam naa ne li ma wax Roxu tey ci suba ci live fam ma ne ko man pour te dire ne leen Mame Ndiaye keroog ba ñu ma téye ca kaso ba jour bi Roxu néew ma la jeudi bi ñu defeeree ñun ba mercredi kër place maam lañ nekk ba 2 heures du matin waxuma la loolu ci suba bilaay ne la place am lañ nekk ba 2 heures du matin ne la maam yebal ma ci benn paa ne ma demal ma boole la ak benn paa koo xam ne tey ji du ko boole mbindeef waxuma la ko tey yaa ngi dégg génn gi ma génn nag Mame Ndiaye bu fekkee yow yaa tax ma génn yàlla bu ma am dara ci sama àddina yow taxoo may génn ndax yow man su ma la waxul lu baax fayu ma la lu baax man yow aw ma leneen lu ma la war a mën a wax lu ñaaw ndax defoo ma ko ay Zal Mbaye ñi lay seq kenn bëggu la Zal Mbaye yow waroon ngaa fekke man biñ la jàppee man ban situation laa nekkoon Zal ñi lay jay ñëpp naan la yaay lii Zal ñoo ñëpp bëgguñu la balaa nga koo xam rek problème ñëw teew ci sa yow Zal mel ni Mame Ndiaye moo la bëgg te Mame Ndiaye moo dee ndax yow Mame Ndiaye ku mu xullool yow yaa tax mu xulloog moom ci sa problème ndax ku reetaan sax ma ne la waroo reetaan parce que Zal dañ ko téye ak Nogoy Kara boole lu ma neex ak lu ma naqari kon tey ba pare maa ngi koy fàttali bu korite sax la tombé noonu korite Roxu dama bëgg a jooy mais mënuma jooy déedéet bul jooy maam billaahi dama bëgg a jooy mënuma jooy bul jooy parce que man maa jiw lii man maa ba pare nag maman vulgaire bu fekkee lii Roxu ma ñii jiwuma leen lii du ma jooy de billaahi jooyu ma dañ ma gaañ
Roxu ñi dañ ma gaañ Roxu damaa dee non xam nga lu ma metti li ma naqari au fond du cœur man maa ko xam dama dee ndax samay xarit dama rey sama bopp ndax samay xarit dama war a jooy taxaw yuuxu ndax samay xarit bu ma tardé man Mame Ndiaye Savon barki Seydina Mouhamed xarit moo ma tardeel man su ma demee ba awuma dara xarit moo ma du Roxu ko millions yi may génne di ko may nit ñi bu ma ko dajale woon yàlla dimbaliwu ma Roxu tey bi yaa awa génnee daf leen yay ñoom ñëpp xam nga yaa awa lan la wax daf leen ne Mame Ndiaye du sama xarit sama sœur la joojo Galosin mooy sama xarit ndax joojo bu jooyee ma jooy bu naqaree ma mu naqari donc man ñi ma leen féetee noonu man noonu laa bëgg ñu féetee woon ma ko mais awuma loolu awuma jël Roxu damay toog ma jàpp sama ñàmbur awuma jël Roxu parce que man nee na man maay nit ku bon man la ñuy asaar ne wu ci man la ñuy dóor ci kaw Sénégal te ku ci am problème Roxu man maa taxaw Roxu man boo amoon ku mel ni man sa rakk yow du toog ci prison 1 mois ndax fi ma féete xale yi ba pare c'est que xam ngeen problème bi lan la tamit maman Rema business bi maam bi maman Vulgaire génnee ci maam Rema business moom moo njëkk a yëkkati 10 millions jox ko maman Vulgaire pour mu commencer jaay géejjem bi Rema business sama doom baay boobu te wax dëgg yàlla yonent bi dem nañ fi ba ñoom ñaar am nañ fi tamit problème parce que Rema business ñi njëkk a dimbali maman Vulgaire ci la bokk te maman dem na ba jàkkaarloog moom li Rema di jaay yëpp maman mujj gi da koy jaay déjà foofu noonu rek def na benn erreur boo xamante ne yow génn nga ci place nit ki ñëw yëkkati place jox la maman Vulgaire mu ngi may dégg place am bi mu njëkk a am Rema business moom moo ko jox bi mu génnee place Mame Ndiaye tam noonu la def victimiser wu ñëpp yërëm ko mu teg géej gi jour boobu maa ngi koy fàttaliku ñëpp jënd géej gi ku bëgg géej jënd nga ku bëggul géej jënd nga Rema business tam yërëm goo xamante ne tamit jël jox ko yëkkati place jox ko moo Rema business biñ juboowee yàggul man kaa boobu ñëw na ba ci man parce que dem na ba mujj gi tissu yi nga xamante ne Rema moom lay jaay moom la dem jënd jaay ko jàkkaarloo ko. Rema business muy parce que daal yi nga xam ne Rema business moom lay jaay jënd na jàkkaarloo ko. Roxu déglul Rema business moo yëkkati logement présenté ko maman. waaw kay mu dox seen diggante ñoom ñaar def ay yëf gis nga problème mu 10 millions yooyu bi mu ko lebalee pour defanteeg man pour mu dem Chine liggéey man maa ñëwaat ba ci maman ne ko diw mu ne ma ne ko dalal. yow dégg naa Rema business moo la jox 10 millions pour nga dem liggéey pour defante ak man kon lu mu la mënti def ci àdduna rek mu ne ma ne ko jëlal lu baax la mu mës a def ci yow nga taf ko ci mais bul defante ak moom lii ngay jaay waroo koo def logement diw moo tax nga xam ko waroo defante ak moom lii jeukat boo xam ni la yéen mënoo leen a comprendre fi mu ne xam nga fan laa toll man fan laa toll Roxu lu ma waaye sénégalais yi wax baax na lu ñu asarne wu ci man baax na mais képp kuy asarne wu ci man na nga toog nga dëggal sa bopp ndax duma bàyyi kenn barki Seydina Muhammad Rasulullah yéen ñëpp laay yóbbu police ngeen toog wax ma lan ngeen ma yebee ak ban manqué laa leen wan ndax tey man mënumaa def lu baax Roxu am ci lu bon am ay déception am lu ma naqari di ànd ak sama nit mu may dóor ci kaw sénégalais yi looloo ma gën a metti kooku xamuñu vrai visage am xaaral kii nee na ma nii neutre man damaa neutre de ndax diggante Mame Ndiaye ak maman Vulgaire Mame Ndiaye mer na mais suba ñoom ñaar mën nañu juboowaat mais tamit non loolu amatu ci Roxu loolu amatu ci loolu amatu ci parce que xaaral léegi Roxu il faut yow boo may yedde xam nga lan nga may yedde danga ma war a wax Mame Ndiaye ma ne la nga ne ma toogaatal nga xool sa bopp ci foofu laa toll man kay tàmmaa laay chaque jour damaa wax ba tey na ma ñëpp bàyyi maam yàgg naa wax de chaque jour ma wax léegi xam nga ñëpp lan laa bëgg a séq ak ñoom comme li ñu séq ak nit ñi muy jàmm ak salaam kaf ak foo ak reetaan Zal Mbaye sama doom la yàlla moo ma boole ak moom te dama am problème ay mboqam ñëw taxaw wax ma wax yu rafet ne ma bu deewee dundal la bu dundelee deewal la kon bu mu ma jël man di ma comparer ak ñeneen ñi du benn parce que bi mu amee problème ñëpp dañ ma seetaan ak moom ma dem ak au fond du cœur moom garaawul man mën naa ko comprendre parce que géwél la te sama doom la mais su wax amatee na xam ne moom moomul wax ji ndax su ma nee xarit moom du sama xarit sama doom la tey su ma demee Roxu ba sama doom Fatou Diaw di ma vocal naan ma bàyyil ñi ngay àndal parce que bëgguñu la parce que sama doom xam na li may dee ndax nit ñi te
aw ma jërëjëf pour lan ñu may dóor ci kaw sénégalais ñu jàpp sama yaay di asarne wu ci moom di saaga ko di ko wax n'importe quoi nga taxaw yow victimiser wu vidéo te yow li ngay vidéo danga ko vidéo pour sénégalais yi gis ko mais yow doo ko mës a jëfee comme xaalis boobu moo indi problème bi na ma delloo sama xaalis yi ma ko jox lépp na ma ko delloo ndax bi ma koy jox neewu ma ko dama la may dama ne ko dama lay soutenir ba nga amaat doole ba nga taxaw ndax Rox tey jël bi waroon naa gën a mën a ñaaw ndax damaa prévoir woon jox ko xaalis bu bari kii dem na bay jouer sama diggante ak Jojo Golosting ma toog néega mu ne Jojo dakaa woo pour jox ko 20 millions pour di xool man fan laa toll mu ne Jojo woon na ma pour jox ma 20 millions pour ma koy fay par taraas déglu rek xam nga loolu bi ma koy wax kan moo ko fekkee borom natt bi dem nu mu tuddati Linguère Saliou Rox bi mu waxee loolu xam nga lan laa ko wax dama ne ko jëlal ndax boo ko jëlee tey nga koy fay par taraas ndax Jojo kat nit ku baax la parce que lii mu la defal Fanta Mboup moo ko waroon def wala keneen ak keneen comme moom woo na la pour wax la lool jëlal xaalis bi. yaa ngi dégg léegi di joué man ci sama faiblesse ndax yërëm gi ma ko yërëm. non boobu kaay ma wax la ba pare tey mu taxaw dóor ma ci kaw sénégalais yi. mais Rox dafa doy saa maman lan lay joué comme ça bu la nee Jojo bëgg na maa jox 20 millions nga ne ko loolu duma ko fi xaar man maa lay jox 20 millions yi. waaye Rox dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti rek ci sama digganteeg maam may ma tuuti loolu wax naa la ko wala waxuma la ko. wax nga ma ko loolu man xam naa ko man amul loo ma waxul wax nga ma lépp yëg naa lépp xam naa lépp waaye sama digganteeg yow maam Ndiaye déglu ma Rox sama digganteeg moom daa wax ju riis bugul ma tëkkale koo kenn moom maam yow war ngaa xam ne man Zale Mbaye sax yamalewu ma la ak mbindeef bu yàlla sàkk damaa mën a sonn ci yow mën a daj ci yow lu nekk man dama laa bëgg ba bu ma lay xool yow xam nga sama digganteeg yow man duma la yemaleeg mindeef bu yàlla sàkk te duma la yemaleeg ba ilaa yomi di duma la yemaleeg mindeef bu yàlla sàkk xam nga lu ko waral dafa am fu ma la teg am na foo ma teg man waaye am naa fu ma teg man maam yow boo xewlee bu ma paree sa xew ya man lu ne laay dégg chaque jour nit taf ma wala nit wax ma wax ju ñaaw mais bëgg gi ma la bëgg moo tax xooluma nit bu ma taf xooluma yow xam nga ne soo xewlee man maa ci taxaw dee ci ba dee xooluma ci dara ndax bëgg gi ma la bëgg fonk gi ma la fonk te nga delloo ma cër bi looloo tax man tey jii man aw ma ku ma lay tëkkalee ndax ba mu méttee ba métti yow laa gis sama famille gis naa leen de waaye tey sama famille yëpp dañ maa bàyyi ak yow sama famille yëpp dañ maa bàyyi ak yow yaa ngi may dégg man lépp loo ma def bëgg naa lépp loo may waaj a def bëgg naa donte boo xewlee lu ne laay dégg damay jël wantaay di la ëpp rek ndax bëgg gi ma la bëgg fonk gi ma la fonk bugguma sax lu takk sa laas bu takk sa bët bugguma ko ndax bëgg gi ma la bëgg ak fonk gi ma la fonk man duma la tëkkaleeg min ndéef bu yàlla sàkk ci àddina ndax li nga ma jariñ chaque jour ma ne Fanta Mboup moo tax ma xam maam waaye dama ne ragale féete xañawul wërsëg féete lay xañal waaye damaa féete ci maam ba ñëpp xam ne ci maam laa féete te Fanta Mboup moo tax ma xam maam Ndiaye waaye damaa féete ci yow ba man yow mennum yow laay wàcc liggéey jaar sa place ñëw sa place toog fa ba 1h du matin mennum yow ci réew mi ñu ne mennum yow laay waxtaanal mennum yow laay waxal lu ma neex sama xol léegi Rox loolu pour ngeen xam ko rek am genre jeu yoo xam ne la daf ma naqari metti ma mënuma ko woon a bañ a débuter mënuma ko woon a bañ a génne parce que dafa ma metti woon au fond du cœur parce que dama nekk ak samay nit di leen jàppale di dee ndax ñoom te bu amee dara lu xew ci TikTok bi rek ñoom dañuy ciblé pour man ma am defet te man mérité wu ma loolu rek man nit ku baax laa nit ku mën a sonn ci sama nawle laa nit ku baax laa nit ku mën a gën ci sama nawle laa barki Seydina Mohamed léegi nag pour te dire sénégalais yi buñ ne Mame Ndiaye dafa bon Mame Ndiaye dina changer stratégie Mame Ndiaye dina doon beneen Mame Ndiaye savon parce que xam nga lu tax booy def lu baax Rox di def lu baax te amoo jërëjëf ba pare tamit maam balaa ngaa wàcc dafa am benn conseil bu ma lay jox maam xam nga lu ma keroog rek wax naa ko fii maam yow tu es toujours entouré maam des fois del wéet ak say doom maam des fois këfal say doom dem Maroc wala Dubaï des fois del nekk en famille gis nga jamono ji kuy téyel sa doom ndax doom boo jooyee mu jooy boo yuuxee mu jooy boo amee lu ko naqari mu am lu ko naqari